le temps bu and ak façon bi ngay gissé ak ni ngay comprendre man nga dem jamono di avancer ci yow ngay soppeku ni nga melon bi ngay am 10 ans di nga don xalaté ak bi ngay am ñaar fukki at ak bi ngay am fanwéri at ak bi ngay yegg ci âge maturité 40 ans ni ngay xalaté dina wuté bo amé 50 ans 60 ans ni da ngay gën di ragal di gën di moytu lool lepp sey façon xalaat néna jamono mën nako changer ci lool ndax yaangi jëm mak yaangi avancer benen bi mu ni sak doylu néna da koy soppi yeen say sama don ga don ku doylouul mu def la nit ku doyla ndax da ngay dem ba gis ni aduna dara jeru ko fi mën na la soppi négativement ga donon sax nit ku dal doylu mais mu jek jek rek def la nit ku gourmand jamono mën nako def nit néna sa yitté aussi jamono mën nako changer mënon ga don nit ko xamanteni ku am yitté ga wax deug yalla considération ci nit ni jamono am nu mu teurele ak yow rek nga soppé ku mel nenen nu bokkol ak non sey façon mbékté sax néna jamono mën nako changer ci yow jamono mën na changer ci yow sa façon bo ni ngay feñalé sa mbikté ma sha Allah mënon nga do nit ko xamné xeyna bo daan feñal mbikté da nga daan sujjoot fatali ko sa borom dem ba mujj gi yow bokay boy feñal mbikté façon wu yalla gëremul nga koy defé ko mënon nga ko do defé façon bu yalla gëremul mu soppi la indi benen façon ci yow ak lu mu mëna don rek mën nako soppi ci yow mun yoy yep c'est pas méchant way né da nga fexi ba jamono bu mu changer ci yow yi mu lay bëgg wax ndax yi mom nangul changement bo sagane nak ba jamono changer ko ci yow du bax bis ndek moy say principe nit day am principe principe woro ko am bamou yag jamono soppi lako nga am de leg ku soppe ko samay principe la dedet nit so amay principe da nga ci tey sak tey aussi ni nga doone nit ko tey nit ko sel neena lolou bu ko jamono changer muk ni nga doone ko tey ku jëf ju tey ju dal neena lolou bu ko jamono changer ci yow benen biir mune bu jamono changer ci jikko ce jikko yi nga xamanteni moy les nobles caractères nga xamni yonent bi newon na certes je suis envoyé pour compléter les nobles caractères muy jikko yu tedd yoy nga xamni mom la yonent bi wara mortali bu nekké ci bu ko jabono changer ci yow li dal moy bindu tay bi yalla nango yalla defal bo lañu ci jidul soppeku ci jikko yu tedd yi waye yalla nango yalla ragnelo yi suñu taxaway bu bax ak niñuy doxale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.